naa benn sécurité pour mu indi la. su nekkee feebar la yàlla nañu rey. 2-0 su nekkee bëgg a soog a feebar la ñu yàlla nañu rey. Passe président yor ah. mais da ngay dugg xanaa kii bi ñuy tàgg flash bi wala yaa ko taaloo ah bon président mooy waaj a génn l'homme de Yewwi Askan Wi l'espoir de toute une génération monsieur Ousmane Sonko. Pas du président. Pas du président. Pas du président. Grand, génn. bu dee dafa ñu accordé interview. Non, interview bi après la. Deux fils, la sécurité. Deux fils. On fait deux fils. Bon, nous voyons Guy Marius Sagna. On ouvre carrément. Président Ousmane Sonko mooy waaj a génn safonteeg ak population Ziguinchor. Momo soo paree rek nga wax ñu dégg nga. Soo paree rek wax. Micro am sono mo micro am. Wa ko def ni rek wa ko yegg wala wala
nga xamante ne moom mooy oto bi day ñëw arrière la oto bi day dugg arrière dellu leen oto bi day dugg dellu leen gannaaw boy dellu leen gannaaw rek hey jàppuma si dara na ñëw ñëwal Modou Kon, comme vous le voyez, le président Ousmane Sonko moo génnoon pour nuyu les populations de Ziguinchor qui sont venues devant lui pour célébrer la victoire avant le départ de cette caravane de l'honorable député Guy Marius Sagna et Oulimata Sidibé
Ils vont faire une caravane dans la ville de Ziguinchor. Kon le président Ousmane Sonko ñëwoon saafonte ak askan wi balaa muy dugaat ngir ñu départ kon ñu leen di jox dig daje ci kanam.